mbaa boog te masar ma ci boppam baamuñ ko te takkuñu ko boole ci foofu la nekkoon nga aj jëf lu war fu la neexee def fu la neexee bàyyi wa minhu na ci mastar mi asaf xaamilam maa mastar boo xamoo naxoo dañu ko wooyee mu akkidan aji fedd li nafsihi ñeel boppam aw xayrihi mbaa lu dul ba tey am na mastar moo xam ne dañ koy def ñaari xaaj yëpp dañuy fedd li waay bu koy fedd li jëmmi boppam ñaareel ko ñu koy wooyee leneen lu bokkut ak jëmmi boppam liñ koy xam mooy baada laa taxta day fedd li boppam mooy bu fekkee dafa topp xam ne boo ko def jumla ja ci moom mën a dellu jëmtaluwul leneen su boobaa dañuy jàpp ne bu wëndee mastar ma dafa fedd rek boppam ndax ju moom dong la yellool xam ne ni ci moom dong la dellu mu ne wax naa fal mubtada ku jëkk ko foofu mubtada mu muy abar fal mubtada xanaam rek al awwal naxu xawli ko wala muy sox jënga ne naxu ñeel na ko lay war ma alfun ab junni xurfan danaa ko tudd ak tudd waaye maanaam atarifu xurfan soo ne ak ko junni teg ca irafan wala xurfan dañuy xam ne moom lahu xaala yi alfun lu may masar mi muy xurfan ba intira dañuy xam ne maanaam weesuwut ko junni te manque di ko reconnaître aw weddee ka sikk nga xam ne xorfan ji jumla jiitu na ne moom rek la jamtoy maxnaam la mën a dellu wa taani ñaareel bi nag ne ko ante yow ibni yaay sam xan danaa ko dëggal ak dëggal ñaareel kii mooy al mu akkidu li xëyri yomb naa xàmmee mooy safaanu bee jiitu joo xam jëmtalu na mu dellu ci moom mastar mi jëmtalu na mu dellu ci leneen mu naa wattaani wa al mu akkidu li xëyrihi maa waqaa baada jumlatin taawiluhu wa xayra jumla bi dina jëmtalu dellu ci mastar ma te jëmtalu dellu ci leneen mel ne boo ne ko yow day sama doom nga sama doom bu góor nga ci mis xam nga jamtalu na te ndigg waaye jamtal daa mel ne yow ci sa doom kon jamtalu na yaar boo ci jegee nag xàqan day fedd loom la dëgg-dëgg du rek du mel ne ci yow doom day sa ko la ñuy wax al mu akkidu yi ba tey foofu daggañ fay dagg fi xam lu war lay doon ñu nettale a xuquhu danaa ko dëggal xaqan sirfan wees tam ci xorfan fay nettale aar kakaaka naka noonu du tashbihi mastar bi boroomu nuróole da jumla ci gannaaw jumla li ko nik soxaja lii ñeel na ma bukaa ay jooy jooy masdar la rek cosaan la moo doon bukka mu xasru ko ngir jooy wi bukkaa ati xodlatin boroomu njuuma maanaam kem jooyu mais doom rek doom ja faatu ji fa ñu war a asafe la nasab barma par si dajee waaye moom ñett la ci tuut mooy loole doon dut moom doon rek luñ ihraabe maf'uul mutlaq te nekkul masdar ñaareel ba ba mu ñëw lëm jiitu ñetteel ba jumla joojee na làmboo jëmm ja nga xamee ne mooy xewu masdar moomu lee mu ne
amee naa ay jooy jooy yu mel ne ku amee yara dal bukaa ak mastar dëgg dëgg lata bukaa a di dikk jumla ko te mooy lii bukaa lii day jaarut bukaa nekk te daw muñ yeexe bukaawun moo doon cosaan ni ko waxe woon te it lii bukaawun ji muy jumla ji nga xam ne moo jiitu baa am baa nga xam ne mooy kii xewu jooy bi kon sarti daje na da ngay nattale bu kii bukaa daati xodla yajibu xadru xaamilil masdari ida qusida bihi tashbihu baada jumlatin mustamilatin ala faailil masdari fil maana teew sax mu waxaat ci saraaba ne jumlatu shuruuti allati tushtaratu fi hada al mawduuxi sabaa kawnuhu masdaran wa mushiran bil xuduusi wa qusida bihi at tashbihu wa baada jumlatin wa mustamilatin ala faa'ilihi baada jumlatin mustamilatin ala faa'ilihi wa ala maanaahu wa laysa fiha ma yasluhu lil amal su fekkoon ne jumla dikk day war ñu rafaa ko te bañ koo nasab niki bukaau ahmad taqla ahmad yi jooy xam nga bukaau taqla jooju mooy xabari bukaau ahmad xam te bukaau bu dikk jumla jiitu ko mubtada ku xabaram nañ ko war a rafaa kon su ko jumla jiitu woon waaye lu wut ka def xew-xewu mastar bi itam niki bukaa bi nga ne xaat li ay jooy la loolu jumla la làmbuwut jooy gi bukaa ut takk laa da ngay rafaa bukaa te bañ koo nasab lii mooy kañ jëf-jëf lëxoo ngir moom daa nga ko tudde alma min ajlihi ba tey yun sa almastaru masdar ma faxon lan mbir mi ku ñu jëf-jëf lëxoo ngir moom in abaana ndeem biral na taalila ak layal maanaam wax sabab te xaw li ko jut tabeel shukran ngir sant wa din te nga lebal ket shukran ngir sant moo xam ne lii moom yow mën naa xàmmee day doon masdar di firi ngir nàngam ndax day fekk nga wees ab xew nga beral nag la waral xew-xew ba tax li day layal xew bu ko jiitu lan moo ko taxaam moo tax ñu tàmbali prima ngir nàngam li kii boo ne ko jut tabeel ma nga ne li ma muru nii bil juut tax nga may diggal tabe nag ko shukran ngir sant tey bu tin lebalal keneen ngir yàlla mu dee lusil la du tol noonu man na ne li ma ta'muru nii bid day ni li xayri yi nga ne ko ba tey shukran ngir sant shukran day dellu ci yaar yëpp bu delloo ci jut nekk ma ful daj lii bu delloo ci din ba tey noonu waxoo moom nag muttahidul aji bennoo la bi ma ak la nga xam ne yaa amal dina jëf fii ci moom waxtan ci waxtu wa faaxil ak dañuy sart nag mook la ko jëf xam nga day topp jumla bu ko jiitu la ko jëf ca lay nekk dañuy sart nag mook loolee ko jëf ñu bokk wenn waxtu ñuy xewee da bu ñu bokkul waxtu noo koy def ñu bokk itam kenn ku leen def ka def mas ma ak ka def xew-xew boobee nga xalu jiitu na nekk rek kenn moom doon ñaar nii dikkal nga ma al yow ma tey jii lil ikraami ngir teral xadan ci ëllëg xam nga yow
waaye taral gi moom bu ëllëgee lay am xam nga jiita bi jiitu mooy xaamil bi lil ikraaroon nekk maf'ulun min ajlihi waaye nag gis nga dëkki gi tey la fa innahu lam maa xaamilihi wa kazalika jaa dikk na zey ikraami xamrin ngir teralu ko xamar la xoo ñeel ko boo ne moom sayid daa ñëw ngir teralu ko xamar di teral dafoo am yettaxid maxal xaamili fil faahili boo seetloo foofu jaa ji muy ñëw gi def waaye teral gi moom xamara koy def sayid moo dikk waaye dañ koy teral deful teral gi foofu ñàkk ab jëf la su amee nag da nga koy jarak aw loolu moo tax yi nga misaal nii moom lay wax naa wa in fuqida ñàkkeef na su sart fàjju na nga ko jare bil xarfi ci araf bu fekkee ne ñàkk nga benn say nga waxoon da nga seet laam tii wala a wala min laam nag moom ñu ki yee nga misaal léegi lil ikraam yi xam da nga caa def laam am xamrin ba tey noonu laam nga ca def walay sa yam tanihu du terewu nag moom jargaak araf maxari sarte ya man naa matal sarte ba noppi nga bañ te def jar nga xaw li nga zaaki doylu na li suhur dëtu may son za niha zuhudan ndax kooku matal na sarte yi waaye nag ci laam noonu itam wàññiwul dara waqal lañ ay yasbaha bu àndoon teeg laam nga al mujarradu lañu rab al mujarrad mooy loo xam ne taarawut laafut ma fooy min ajlihi mi mën naa taara képp mën naa daaf képp mën naa bañ a taara bañ a daaf boobaa nag am na wut def ko mu nasab di muf ak bañ koo def lan moo ci ëpp li ko wax nii mooy taarawut daafut kooku li ëpp mooy nga bàyyi ko mu nag waaye def nit bariwut nit ki lee nga ne li suhudin jàppal ne lu néew la bari rek xanihat zuhudan ci nasab gi am na ku wax ne man amakum li raw fiikum jubir wa man takunu naasirihi yantasir man amakum ku leen jublu li rax bët ngi xaymim rek fiikum ci yéen jubir a ngeef ko wa man takunu ku ngeen nekk naasirihi di way dimbale ko mu dimbali ko mooy mu am ngañaay man naa wax man amakum raxabatan bu fekkoon du woon peese waaye nag def na ca laam te gis nga kooku taarawut daafut waxaa ko safaan ba fii masxoo bi al nekk na ci luñ àndaaleeg al safaan ba nag mooy buñ ko xosee taara bu xosee taara moom jargaal laam mooy bari waaye taara ba nopp nasab ko moom bëri teewul nag wa anshadu sat nañu ne xudu du ma jekki al jub na ngir fagal xanil yaay walis xare ba xanil hay jee walaw tawaalat ak doonte taftaloo woon zumarul aadaay kuréeli noon ya xam nga al jub na jooju moo ful ni ay ngir dafa taara ñu ne sab ko noonu nag bariwul li bari rek mooy nga ne laa ak xudu lil jub ni xasee taara moom jër araf rek moo ca bari waaye lu nii moom bariwut mu des nag bu daafee moo ci yemoo wa tax mu naa wa amal mudaafu fa yajuus fihi an nasbu wal jarru ala sat taqulu darabtu dóor na ibni sama doom bu góor ta'dibahu ngir ak yaram ak wali ta'dib mën nga ne li ta'dibihi ngir ak yaram boo nee ta'dibahu muy nasab ga boo nee ta'dibihi muy jar ga wa min al-mansoobi qawluhu wa axudu dinaa jéggale awra alkarimi ayubi aji tedd ja iddi xaarahu ngir ak dencam muy bañ koo ñàkk yàq sama digganteeg moom wa onridu te danaa dëddu xan mi la ay walis ŋàññub aji soxor ja takarrur tedd jikko day wane ne iddi xaarahu jooju dafa daaf te nekk mu fal mi ay lii foofu da ko fee nasab moom waaye dañuy wax nasab gi jar gi moom ñoo yem ci
taafee noonu al maf'uulu lii muy buntu koñ jëf fii ci biiram waxu moom al musamma mu la ñu tudde zarfan ndab al maf'uulu dégg rek mooy zarfu sul makaan ak zarfu saraf waxtu lay doon baa nga ne jamono lay doon aw makaanun wala béréb tummina yooyu làmbaleef na leen fii maanaam fii bét tiraadin ànd aku xiyaasu ka xawli ko saxal xunaa fii azumu ay jamono ak zarfu mooy baat boo xam ne day te jamono tegtale barab nga indi ko ci jumla nag nasab ko ngi war a xew ba xewee bu dee waxtu waa mooy waxtu wa xew-xew ba amee mel ne kon mooy ndab xew-xew ba bu dee barab ba mooy barab ba lool